dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Tribune yéenekaay gannaaw tournée ba mu amal moom président Macky Sall naka fi mu toll nii dépêché na Amadou Ba la teg nag ngir mu charmer xooy ni nga xamante ni si moo di ndaw ñi conseil présidentiel aju nag ci ndaw ñi ne loolee nag ñu ngi koy waajal ni ki démb lañ ko xamle ci conseil des ministres moom Macky Sall pareegul nag nee na chômage yu ndaw ñi naka nee na patate chaude la boo xamante ni si fi mu toll naka mu ngi ci diggante loxoy kilifa yi ndax booba ak léegi ñu ngi koy jaaba jonge te saafara amagut ca ñu wax ci leneen libération yéenekaay nit dof la xëy nag ak Colline Faye Sadia ak ki nga xamante ni si moo di El Hadji Baro série de retour de parquet ñoom ñëpp nag amaat nañ ay retour de parquet yéenekaay bi xëy na diñu ko wax nee na nit dof naka parquet bi la muy sàkku ci moom moo di mandat de dépôt ci doyen des juges naka audition bi naka niki tey ji la ñu ko war a amal naka française boobee nga xamante ni si moo di originaire d'Erchol naka Caroline Faye moom nag interpellé nañ ko ajuma ji ñu weesu cour suprême naka déféré nañ ko en même temps naka juróom ci ñoom ñi nga xamante ni si lañ leen di toppee bokk na ci acte et manœuvre de nature compromettre la sécurité publique naka waaye itam complot de l'autorité de l'État waaye moom mi si jamono ji nag dafa lànk ne dal dee saxub ñam nag sous mandat de dépôt depuis décembre 2022 Diop Taïf nag bàyyi nañ ko ci loo xamante ni daanaka nee nañ ko defoo dara naka Oustaz Assane Seck ci jamono ji moom ñu ngi koy xaarandi nag ay avocat am naka ñoo ngi sollicité ab liberté provisoire maanaam ab bàyyi ndégu ngir mu am aafiya ki amagul aafiya nekk ci kasu gi ba léegi naka moo di Ousmane Sonko gannaaw ba ñu tàmbalee wisit naka maanaam di ko nemmee ko foofee ca Cap Manuel leader bu ex-Pastef boobu Ousmane Sonko nekk ci grande forme boo xamante ni si ña ko seeti woon ñoo ko dal dee xamle témoignage yi bokk na ci Guy Marius Sagna Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye nee na naka Ousmane Sonko jamono ji coccu la def naka forme dëggantaan la dal dee am bés bi le jour naka di ko dëggal ne Guy Marius Sagna nag nee na nag j'ai vu rarement Ousmane Sonko en bonne santé nee na naka na ma ko gisee dëggal nag fas yéene na taxaw naka ngir pexe yi nga xamante ni Macky Sall teg na ko naka mu teggi ko ba mu set wecc yor yéene kaay ne fi mu toll nii kay ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye moo teg tànkam ndax parrainage ba naka daanaka si diirum ñetti fan la mu collecté naka daanaka bëri na lool naka Sénégal ak fi nga xamante ni si moo di diaspora bi maanaam daal may ñu gaay dara direct news naka xëy di kaat ci Barça wala Barsaq bi ak centaine de jeunes yi nga xamante ni si ñoo ñàkk seenu bakkan ci géej gi yéene kaay bi dafa xëy samp ab laaj nee na lii crime la wala sax xaru la xaru collectif boo xamante ni si ndaw ñi ñoo ngi koy defal di jël ay gaal di dem Espagne dañu si bëri naka daanaka si yoon bi la ñuy des ñàkk seenu bakkan Walf Quotidien moom la mu xëy fësal rek moo di cumul de fonction maanaam dajale ay ndomba tànk ay nit jasar naka ci réew mi te kenn du ko wax ART moom patous la def naka ba noppi di violer li nga xamante ni si moom la loi bi wax ndax loi bi nangul kenn koo xamante ni si warees nga fee mun a am nag ay ndomba tànk yu bëree bëri Macky Sall naka moo ngay joxe ay ndénkaane yu bëree bëri moom Macky Sall nee na ci diggante naka coup ak coup de colère naka maanaam ay mer ay waraate ak i déception Macky Sall xëy na koo fësal Macky Sall nee na booy xool naka politique ak warkat nag daanaka ñooy ànd nee na Sénégal naka bu déw ne dafa am dictature kon li ñuy wax ni amaguñ ko kon naka ba muy àddu naka ci jafe-jafe Ousmane Sonko nee na amul den loo xamante ni si mu ngi ko si réccu ndax lépp la ñu def rek dañ koo teg ci li nga xamante ni si noonu la ko yoon tëralee Le Soleil yéene kaay ne fi mu toll Macky Sall la mu bëgg la mu diglee ca Kédougou ca Kaolack ca Kaffrine ak ca Fatick dafa bëgg nag gaañ a dëggal ko moom président de la République moo ngi sàkku am mise en œuvre boo xamante ni si du am benn app région bu Diourbel Saint-Louis Matam Kolda Ziguinchor ñoom naka fi mu toll ñooy destination Macky Sall gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi waajal ab conseil présidentiel de la jeunesse waaye moom Macky Sall moomee naka bàyyeegul Boun Abdallah Dionne bi nga xamante ni sa kii da ko wanoon ginnaaw Macky Sall bu ndégg ni naka moo ngi dox ay tànkam ngir Boun Abdallah Dionne boobee mun a ñëwaat ci kàngam ngir jàppale ko ci élection yi nga xamante ni ca la ñu dëgmal loolee tax xanaa yéene kaay bi di dépêche naka di ko dalal xelam nag naan candidat bu Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii rassuré na nag ndax gaaña naka wër nañ ko la mu soxla wante ay parrainage gars yi ñu ngi koy indi kon nag gars yi joxante nañ loxo mbaadu ay nax rek wax ci tàggat yaram ak gala de novembre bi nga xamante ni si sanction yi daanu bokk na ci CNG moom ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo Siteu ak Lac de Guiers 2 la mu ca am ci ay millions rek ci wàllum sanction naka toll na ci fukki millions ba ñu ko séddalee nag Ama 3,6 millions Lac de Guiers 2,3 millions Siteu 1,2 millions Modou Lo 700 000 francs loolu yëpp naka CNG dagg na ko mbër yi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg